Minane centre d'affaires bërëb bu mag boo xam ne lu baax lépp fa la dajaloo dañuy jaay nag ay produits alimentaires cosmétiques ak vaisselle waaw Minane centre d'affaires ñi ngi nekkee ci Touba Janatu Mahwa bopp tali jàkkaarloo Palais Ndiouga Kébé gérant ba di Khadim Bamba Thiam lu jëm ci wàllum alimentaire am nañu ay beurre yu baax waaw beurre yi ngeen taamu lu ci mel ni beurre président am nañu ko am nañu chocolat Nutella bu neex am nañu mayonnaise am nañu lait Nido am nañu tamit Gloria am nañu l'écran Bridel ak yeneen wàllu boisson nag ñoo ci mën ay boisson yu neex lañu am Presea jus best ak yeneen jus ay jus de fruits yu neex ñu ne ndax foofu ngeen di yam ñu ne déedéet am nañu fromage gruyère jambon hot dog laay la viande hachée am nañu ko saucisson itam am nañu ay poulet pomme de terre surgelé am nañu tamit ay fruits yu baax moo xam muy pomme orange mangue banane ak yeneen yi ngeen doon wër am nañu kaki am nañu prune am nañu tamit melon bërëb ba yaatu na fa ngeen di fekk lu baax lépp bu dee nag ci wàllum cosmétique am nañu ay pâte am nañu brosse am nañu ay huile yu baax lool ci seeni yaram am nañu tamit ay huile de massage gaaw leen dem MCA di Minane centre d'affaires am na gel de douche ay gel de bain yu baax ak yeneen Minane centre d'affaires la fa am ay bagages yu baax wàllum vaisselle itam dañ ci yëngu am nañu ay taas yu rafet yoo xam ne fu ngeen ko teg rek ñu laaj leen fu ngeen ko jëlee ay thermos itam am nañu ko glacière cuillère fourchette am nañu ko ay plat yu rafet nekkee ci Touba Janatu Mahwa bopp tali jàkkaarloog Palais Ndiouga Kébé bi gérant ba di Khadim Bamba Thiam ngeen mën ko woo ci numéro téléphone bi 77 658 56 49 wala 78 550 90 12. aywa kon jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision nuyu nañ leen jaar leen rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ñu baaxoo di ànd ak seen mbokk Alaaji Serigne Malick Gueye fajkatu cosaan bu ñëpp ràññee fii ci réewum Sénégal Alaaji Serigne Malick ñi ngi lay nuyoo bi dañ koy boole ak laaj bi ginnaaw boo nuyoo ñu lay seetaan ñu fas yéenee ñëw ci ndax garab yëpp lañ mën a fajoo wala déet. waaleykum salaam Arona ñi ngi lay delloo aw nuyoo di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloo ñun bitim réew ak Sénégal gi ñëpp rek di leen ñaanal jàmm di sàkku seen ñaan. jaaxle jeex na Eldas yi ñëw na restaurant bi gën ci dibiterie pâtisserie ak fast food ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70 76 586 21 21 77 195 25 24 76 354 44 44 restaurant Eldas yi bi nekk ci yoonu Mbàkke bi jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba moom la ñuy woowee le palais du goût. Arona déedéet tontu bi mooy déedéet garab du yëpp leen mën a fajoo ndax am na fuy garab toll dañ ko war a muñal ab diir ba la ko dal wér waaw mu mel ni nag Arona garab dana toll ci tawat garab day tawat comme nit te garab lu naqaree xam la ci bu tawatee nooy def ba xam ko atta am nañu ko xam atta am na ñoo xam ne xamuñu ko su ko defee nag fii jamono toll da nga gis koo xam ne day wax ne jël na garab sàngam faju na faju wérul waaye ma leen di xamal ne garab du fen garab nam doon def ba tey rek noonu lay def atta nag nit ki mën naa juum waaye mu yem fekk garab goo xamante bi nam ko daggee ak lan ko war a daggee wu ko noonu ndax fii toll da ngay gis koo xamante bi xas sax mënu ko xas bu ñu lay waxee xas nag waaye waxuñu xas nit xas garab am na ñoo xam ne mënuñu ko bari na koo xam ne bu xasee garab bu fa jógee juróomi fan jàpp fukki fan garab day daal dee loolu la ko waral mooy lan mooy ñàkk a jàng aw xasiin ci garab te Arona garab bu njëkkan mag ñi dañ lay jàngal booy xas na la bul àgg ci yax ba bari na koo xam ne boo ko laajee yaxub garab ba du xam li ngay wax lan la day defe ne ay léeb la ak lippoon ndax garab ni nit mel noonu la garab mel nit ni mu amee der noonu la garab amee der nit ni mu amee suux noonu la garab amee suux nit ni mu amee yax noonu la garab amee yax moo tax dafay bokk ci ki nga xamante bi xamut nu ñuy xasee faaw mu dem seet ku mën a xas mu jàngee ko ca moom ndax xas bokkut ak xàppati waaw xas ak xàppati bokkut am na ñoo xam ne dañuy xàppati mais xasuñu waaw xàppati nag mooy yóbbaale der bi ca biir. waaw loolu su ko defee nag loolu yaa ngay créer problème
boo xamante bi da nga ne da ngay faj mais yaa ngi koy kereel nga problème garab gi kereel nga problème ki ngay faj waaw ndax ba ci lekk sax ba ci tey ji boo jëloon am xar rendi ko doo jël xar mi rek dem sóob ci cin ga waaw dugal nga dugal da lay topp ba ca bool ba booy lekk am na loo xam ne doo ko lekkaale da nga koy yàbbi ci biir ci fi ngay lekkee maanaam ci laytaay bi waaw léegi nag loolu nag bu nee la garab gi lépp a baax war ngaa am xel yow mi nga xamante bi yaa koy jëfandikoo waxin la loolu waxin la mais garab lépp mënta baax ci doomu aadama am na loo xam ne kenn du ko def ci biir kon nag fii jamono toll defandoo bi bari na waaye ndax xam-xam ba ma nga fa defandoo bi waaw bari na waaye waaw kay moo tax nag boo gisee ñu ne diw daañ naan garab sàngam yaram wa ñore ko da nga koy dégg ni ma koy déggee diw daa naan sàngam yeewoo ji hôpital diw daa def nangam dale ko ci dëgg la loolu lépp mën naa nekk ndax xam nga maanaam dafa am yàlla na too ñoo xamante bi xamuñu am njàng te duñu dañu ëppale seen bopp ne lii war nañ koo mën ñu xam ba noppi dañuy rëy laaj léegi nag bu ko defee mun nekk ñaari loraange ka ngay jox ak yow miy dagg ndax it bàyyil xel ne du garab yëpp ngay xàppati am na garab yoo xam ne boo leen xàppatee yow faaw nga am problème loolu nag boo ko dee wax koo xamante bi xamut li ngay wax day def ne yow ci ay léeb nga nekk moo tax nag mag ñi bu njëkkan ndeysaan dañ lay wax ne boo demee ci xoratul ayni suñu soñ bi da ngay dégg muy wax ca xoratul ayni ne déem ëpp naa dagg te dayoo ko dara gis nga wax ji waaw nam xóotee waaw mu ne déem ëpp naa dagg te dayoo ko dara dëgg la yàq moo baaxut yàq nag mi ngi tàmbalee ci def loo xamut fii jamono toll nag da ngay gis nag téeméer yi baree bari ci ay askan ci doomu aadama da ngeen romb ci àll bi fi mu ne bari nag garab yoo xamante bi mënatu leen jariñoo ndax dee nan waaw te garab day gedd boo gisee garab fi mu doon yi ñu war koo sakkanal maanaam kii xas bu mënta ñàkk xas war naa jàng xas dagg reen ndax am na reen yoo xamante yi am na noo koy daggee garab day dee am na noo xam ne da nga koy dagg rek garab day daal dee day daal di gedd kon reen am na ni si koy daggee waaye xasit am na nu si di xasee ba ci atta gor garab sax bu ñaawee garab gi maanaam boo ko gaañee rek ci gor gi rek garab gi day dee bu njëkkan gor du ku jóg rek yor sa jaas yi mu ñaw rek nga yor sa doole mën a yéeg ci garab ga dagg déedéet bu njëkkan dañ daan tànn kii dagg garab ak xëy gor ama nañ leen dàkkantal xañ na xam ngeen ñi siraan dina ko xam waaye bëgguma àgg ci tur ya ñooñu leen daan dàkk ci ñu daggal leen garab gi ndax xam na ne seenu askan ñooñu ñoo baaxoo gor garab waaw kon yaa ko tudd waaw comme lawbe moom ku ne xam na ne moom gor la baax ok buñ ko mësaa dagg ba noppi boo ñëwee da ngay sopp garab gi ndax daggin wi dafay rafet waaye dagg garab mu xàncu ba ca taat wi loolu mooy gaañ gi garab gi te yëguloo ko su ko defee da ngay gis daakaane gi day tàmbalee ci kaw daakaane moom mooy lan mooy garab gu jooy rek garab goo gaañ mooy daakaane rek loolu rek moo tax ñi dajaloo waaw mooy daakaane kon nag bu ko defee nag moom amul lu ko gënal ndax garab ay jooyam mooy daakaane yi léegi nag la muy jooy lan la waaw jeex na soo ko bàyyoon mu jooyal boppam nag moo gën fuuf yow nga fexe ba jooyloo ko yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xamante ay sew-sew la yoo xamante ci biir garab nit ñi war nañ koo gëstu ba jàng ko xam ko garab moom du ko jóg rek du ko jóg rek jëm ca déedéet du ko jóg rek jëm ca maanaam te wóorul sax di ko dagg te xamuloo noo koy daggee fii jamono toll nag lépp loo wax ay caaxaan ko teg waaye nit dagg na garab ba tàyyi xëy faatu dagg na garab ba tàyyi tamit joxe ca kam yi faju ñoom ñaar ñëpp ñu boole am problème moo tax da ngay gis koo xamante bi day dagg garab ngir ubbeeku ca gën caa tëju moom mi ko dagg tëju ci ka nga ko jox mu tëju ci moo ñëw ba ci xawaatim rek da ngay gis koo xam ne day dagg xaatim bi damm mu jox ko nii mu sangoo ko yokk ay problème am kon fii ñu toll nag lépp nag dafa laaj xam-xam. aywa kon sëñ Malick ginnaaw bu ñu jógee ci leeral nga ñu ci garab ndax yan garab nan la ñuy jëndee garab ak yi ci ajoog nan lañ koy xasee am na leneen nag loo xam ne ci jamono ji la bokk te dañuy àndaaleeg moom muy mbirum biddiw
ñi yëngatu ci wàllum ilmun nujum ñu mel ni yow ak ñeneen xam nañ ko saa su nekk am na biddiw buy aye ñi ngi génn ci biddiwu al asad jamono ji nag am na beneen bu yees bu dugg lañ bëgg sëñ Malick nga leeral ko ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. waaw jërëjëf Arona point boobu am na solo ndax am na ñoo xamante bi seen xam-xam màcc na ci xam-xamu ilmu nujum nga xam ne doomu aadama ni muy toppee weeru tubaab di xam tey ñaata fan la am na ñoo xamante ne noonu la ñuy toppee weeru olof di xam ñaata fan la waaye am na ñoo xam ne dañoo sarsarale dal ba ca biddiw ya di xam jamono jii jaww jii tey jii borom ay gi kan la comme noonu nga ko waxee dina am njariñ waaye suñ ko dee waxtaanee tamit ña ca gëstu ñooy tax ñuy waxtaane ñoom loolee wax ji li tax ñuy wax lii dañuy bañ bu waxtaan wi jàllee ñi nga xam ne yàlla dogalul ñu am ci xam-xam ñu koy posé question bu baax day métti ci ñoom ndax nit loo jàngut mënoo koo xam kon bu ñuy waxtaane ci point bu tuuti bi buñ ci àggee rek xamut rek jarut mu ci woote di ko laaj ndax boo wootee di ko laaj du tax nga comprendre ko xañ na nag boo defee yitte pour xam ko mën koo xam kon bi yàlla dogalee ñu génn ci al azad le 24 juin ba le 22 août moom moo aye woon kon yàlla dogal na fégal nag ci ñi déggul olof boo duggee ci kër fekk fa ay jigéen yu ay ayeloo war nga boo fekkee ne war nga faa def ñetti fan war ngaa xam kii ay nu mu tudd dina neexal sax nekkin waaye nit ki bu fekkee ne da ngaa bëgg a wétlu koog moom te xamoo nu mu tudd te bëgg mu lay jox ngay lekk te xamoo tudd aw turam waaw dina xoromo waaw te doomu aadama xam-xam dafa toll ci fii jamono toll après waratul am lépp lu ci nekk rek war nañoo xam ban heure lay génn ban heure lay tëdd ban heure lay yeewu ban heure lay tëdd biddi yooyu nag xam ko dafa am njariñ trop te nit ñi dañ ko war di gëstu di ko bàyyi xel su ko defee azat ba bi nga xamante ni fégal na ba ca topp mooy li ñuy wax al sun bulatu maanaam sun bulatu mooy biddiw bi nga xamante bi yaakaar nañ ci moom xiwal gu bare bari ndax biddiw mandargaay biddiw bu dugub la sun bulatu mooy mandargaay biddiw bi nga xam ne moom la ñuy wax dugub waaw dugub mu tombeek ci xañ na am na ñoo xamante bi ñu ngi ci waaja mboolu dañ ci mës a waxtaan sax mbool njariñ li mu am nga xam ne kon le 23 août la sunbulatu yi nekk ci ay gi ba le 22 septembre kon ñi nga xam ne ñoo ñuy topp nañ jël seen bic ak seen fooy marqué jamono ji sunbulatu waaw dugg na waaw kay depuis le 23 le 22 septembre ci lay daal di fégalee 23 ci la daal di duggee jël ayam ba le 22 septembre waaw kon ñi nga xam ni xam nañ seen jëfandikaay ca sunbulatu ñoom seen i pexe la ndax xam nañ lan cee def ak lan ci du def képp koo xam ne yaa ko doon dàkk daal jamono ji yaa ngi ci ayuk sunbulatu su ko defee ne kon ngeen fasal ñu ci rek maag Arona mu tombe kon muy biddiwu dugub ñu bëgg a waxtaan loo xam ne ci dugub la bokk muy li ñuy wax mboq di li am solo léeg-léeg nga gis ku dem mboq di jiir di dem nga di ko ree fekk daa xam ne ci mboq li bokkatu ci biir mboq sëñ Malick lañ bëgg nga génnal na ko njariñ yi. jërëjëf Arona toll nañ ci war koo waxtaanee ndax xam nga boo xoolee wax li muy neex lu ci nekk rek boo koy waxtaan na tombeek mu nekk ñu ngi ci jamonoy nawet te mboq jamono ji am na te sunu borom dafa xarañ fi mu toll nii gépp meññeef goo gis mu indi ko rek boo xoolee tombe dafay tombe jàngoro yi dañ faa nekk day tombeek ay jàngoroom yoo xam ne loolaa ko fa war a jëlee bu ko kenn xamul nag mën naa jur musiba moo tax yàlla ku bëgg doomu aadama la bëggoom ñu bëgg nag weer wu ci nekk am na lu muy ñoral loo xamante bi jàngoro joojee lay tombeel nit ñi mu bari ci nit ñi kon erreur mënta weesu yow mi nga xam ne xam nga dara ca loola nga iñaane ko loolu warut kon faaw ñu laabiré leen ko ngeen jëg uti ko mboq dafa bokk ci ki nga xamante ni buy saw day mel ni kaani lay génne loolu da nga koy gis lu xeetoog soppis wala ki nga xam ne saw mi day tàng jër ba mel ne fi muy jóge kaani dafaa nekk ni safa kay moom mel ni dafa am acide loolu kii du ko waral lu mu tudd infection wala
lépp mën na ko lu bari mën na ko waral infection dina ci am waaye yu bari daal temps bi muy ñu mën koo waaye képp koo xam ni toll nga ci état boobu boo dee jëfandikoo mboq mun laq mboq moo xam dañ koo lakk lu am solo la wala nga fexe ba di ko def sombi mboq waaw loolu baax na trop ci koo xamante bi lii ma la wax da nga koo am boo ko defee balaa mat juróom-ñaari fan rek loolu da ngay gis da ngay tàggoog moom mboq bi nga xamante moo ci amaat solo mooy ñi ragal cancer dafa am lu ñuy wax antioxydant boo xam ne bu bari solo la bu bari njariñ moom mboq mi ñu bàyyi ko xel te gis nga ni mu yombee ci gët waaye ni mu bari ay ferñeent mboq ay ferñeentam kenn xamut lim bi ni mu toll moom mboq moom kon ki nga xam ne ragal na cancer bu màgg ci yaram bi nga xam ne dangaa bëgg yow bu fekkente yàlla dafa dogal sax nit ki am cancer nga bëgg mu freiné wu mooy lan mooy mu bañ a màgg nay jëfandikoo mboq ki nga xam ne ragal na koo amit nay jëfandikoo mboq ndax li ñu soxla ci mboq dafa nekk ci maanaam yaram doomu aadama daf ko soxla kon te lakk ga di taa gën ak baxal ga di ko lekk baxal ko ba ci atta jigéen ji nga xamante dafa tollu diggante sax kenn aayewu ko jigéen ji tollu diggante te bëgg la nekk ci biir génn àndaale bakkan gannaaw bu ca yàlla àndee su dee jëfandikoo mboq du am benn muskila moom mboq mii tey kon jigéen ji wér ak ji wéradi moom lay wax jigéen ju ëmb ak ju ëmbul ñëpp mën nañu koy lekk xale bi ba ci mag kon sens interdit amu ci muy mboq muy ñam woo xam ne ku koy lekk da ngay am kàttan yax yi day dëgër day muus bu dee nit koo xam ni bu defee faux pas tànk bi damm bu ko dee lekk day muusali ay yax da koy dëgëral xale bu ko dee lekk dem ak màggam day gaaw xale xam nga bari na xale yoo xam ne boo leen nee jàkk rek xam ne dina manqué vitamine ñàkk vitamine dina tax yéex a màgg ñàkk vitamine dina tax itam nit ki gaaw a dee doon yi dee nit dina ko sabab lu boppam waaw nit ki yaram dafa bari loo xam ne bu ko ñàkkee mën na koo lompañ loo te nit ki yaramam bu lompañee rek faatu da daal di jege kon nit ki mën naa def yittee ba am gudd fan de waaw mën naa def ay pexe ba am gudd fan yàlla may na ko doomu aadama waaye fexe ba doo dee moom amut mais mën ngaa fexe ba gudd fan su ko defee mboq moomu dina ñëw ba ci li nga xam ne mooy ballonnement biir yi nga xam ne dañuy sol maanaam ngelaw boo ko dee jëfandikoo day daal deñ moom mboq gis nga ko ba tey day raxas deret ba mu set baax na ci bët yi fi mu ne gis nga jafe-jafe bët yi am jamono ji mboq waaw baax na ci rek dootu gis dara waaw jeex na mboq mii ngay gis tey jii jarul xeeb boo ko dee yëy jafe-jafe yi ngay am sa biir da koy génne étape par étape da koy faj étape par étape mboq tam dana génne coono bu yàgg nit koo xamante bi coono ab daaw la yor comme yow boo xoolee ni xam ne fi mu ne ab coono la waaw jeex na mboq dana génne coono ab daaw nga xam ne nit ki coono bi nekk ci yaram bi tasaaroo ci lu nekk mu dugg ci mais dara mboq bu ko dee yëy coono bi day daal di génn daal deñ kon mboq baax na ci stress nar ngaa tax mboq manqué ci dëkk bi dina manqué ndax dafa bari njëriñ te nar ngaa tax nag fi mu ne léegi foo romb léegi danañ commencé di laq mboq di jaay waaw mais yow daal fexeel ba li nga tàmbalee waxtaan wi rek boo foo romb mboq rek boqal mboq yóbbaale te xam ne bari na lu boqatu ci mboq ok te xam ne bari na lu boqatu ci mboq gis nga Arona suñu borom lim ñu may faaw nit ñi xam ko dafa bari loo xamante bi maanaam dafa làqatu ci mboq moom te nit mënut a ñàkk ci doomu aadama di nga fi gis ordonnance boo xam ne li mu toll ciy junni jëndeen ñaari mboq lekk ko muy gën ci moom te nit fi mu doon yi la koy faj ñaari da koy tayal te di nga gis koo xam ne amul temps sax kii lakk mboq mu taxaw di ko xaar amul temps bi te fekk ne waxuma la temps bi waaye waroon na fa mën a fanaan ngir mu am fa benn mboq bu lakk mu lekk ko ci biiram kon war nañoo def yitte saa bu ñu xëyee nan lekk benn mboq ndax bu ñu xool neexaay bi sax waaye lam ñuy def ci biir bi lan la. kon di ko def cere it baax na. foofu ko kay li ma la. cere mboq. waaw cere mboq kay baax na
waaye nag ba tey cere ji lii moo gën. lakk gi lekk. waaw lakk gi lekk ko. mboq mu tooy mi moo gën. fuuf bokkul nag moom maanaam jamono ji yi nga xam ne mboq am na. lu ci waaye mën a lekk bu yow nga lekk ko. mboq mu tooy dina dindi tooy ji yàgg. tooy ji yàgg. mboq mu tooy waaw loolu sa xam-xam yow suñu fàlloo sa bàyyi moo tax. waaw léegi sax nga ne mboq dana dindi coono. waaw. coono day waral tooy. waaw kon jeex na yow de da ngay da ngaa xaw a luq njur. waaye gis nga ba tey mboq nit bu fekkee ne daf koy jëfandikoo baax na ci ay bëñ. waaw xanaa xamoon ne ngerañ moo muuc orange ñoo yam gis nga orange mii maanaam di bënn ko di ko muuc ak say bëñ day samp ay bëñ. bari waa na lu bare boo gisee tey jii xool ci xale yi rek ni nii teel a ñàkkee bëñ xam nga bëñ dafa bokk ci li koy dëgëral bokk na ci yëy yax muuc ak yëy ak socc. yëy yax. kërëj yax. yax yi waaw day dëgër bëñ. loolu sëñ bi bu ko def jàpp na sëñ bëñ loolu du felli bëñ. mais déedéet yax yu bu jël ban rabu àll ngay gis muy damm yax di am jafe-jafe bëñ ban boo ci xam. bukki gaynde foo leen fekk ñoom yax buñ ko jàppee damm ko waaye xooli seen bëñ fa nan mel. dëgër këcc. dafa am benn bruit boo xamante ni dafa baax ci yax dafa am matière boo xam ni boo ko dugalee sa bëñ dafay répondre ci yax bi dafay am lu mu koy def loolu dama koy bàyyi ak dentiste yi du ma bëgg maa dugg ci seen domaine. ñu yëngu ci wàllum bëñ. waaw waaye nag am na lu ñu ci xam ndax fii jamono toll lenn lu ci nekk la koy daas la koy dëgëral lay tax mu sakkan lay tax mu dëgër lay tax mu baax lu ci nekk rek boo ko gisoo da nga koy gis. waaye léegi jamono dem naa dem ba nit sax day tàyyee yëy te yëy dafa am lu muy def ci doomu aadama yëy fi mu doon ni secret la ci doomu aadama yëy bari na ñoo xamante ni la nga war a yëy da ngay dem ci machine ba mu waral la ko yooyu yëpp xeeti bëgg lu yomb la te fekk ne lenn lu ci nekk la yàlla la tax yàlla sàkk ko bu defut métier am da nga ko bëgg a def loo métier mu lànk. dañ koy wal léegi naan war koo wéy yar koo yëy da ko wal naan yànd asef. waaw baax na. yànd asef. waaw léegi lii ma lay wax ni damaa bëgg nga déglu ko nit ñi dégluwaale ko ñu bàyyi bu xel gis nga lenn lu nekk la tax suñu borom sàkk ko bu du def la tax yàlla sàkk ko da nga dem bis ba bëgg ko mu bañ gis nga tànk bu waree doxut bu yàggee boo ko bëggee doxloo day lànk loxo bu waree dankut bu yàggee boo ko bëggee dankloo ab ceeb day lànk bët boo ko dul yónni fu sori mooy génn yenn saa yi dem ci àll ndax xool fu sori dafa am lu muy def ci am xel léegi nag nit ñi sëñ Malick yaa fu garaaw dëgg la boo gisee téeméer yooyu jël ñu am jafe-jafe bët yi yónneetuñ leen te bët da nga ko daan yónni mu xool fu sori ndax loolu mooy doxal cerveau bi ñàkk gi muy ñàkk xool fu sori ba dellusiwaat ci yow nga xam ne da nga koy baare jamono ji nekk saa bu yeewoo am na fu muy xool am na fu muy yem te yow amoo xelum gën dem ci àll bi àll nit ñi dañ fay war di fa dem ci yàlla bis dañuy ñëw damaa bëgg ñu def débat ci àll ni mu baaxee ci yaram muy ci noyyu gi ci bët gi ci nopp yi parce que lu ci nekk dafa am lu tax nit ki di yokk maanaam dundam waaw dund gi di am foofu lu mu fay jëlee bët bu dee xool foo xamante bi day yam xel mi du nàcc lu bari bët lu mu gën a visé wu lu xool ba gën a sori xel mi gën a nàcc lu mu gën a limité wu xel mi gën a banku muy bët moo tax bët des koy yónni mu xool ba balaa ñëw sa ronga ñi commencé sotti ko xool la muy génne ronga ji te ni boo dee xool bu yàgg fixé dara rek la cay topp mooy leen ay rongañ waaw kay nag jooy dafa baax di waaw loolu tax suñu borom sàkk ko bu baaxul woon duñu ko jox rongañ di ko génne dafa baax waaw da ngay gis koo xam ne na man de ay jooy yomb ma waaye war naa am leneen lu mu cee teg ku bu jooy yomb rek loolu wóor gis nga doomu aadama composant yi ci ay turu juróom-ñeent la juróom-ñeenti bën la yàlla sàkk ci doomu aadama te lu ci nekk ndox ma muy génne bokkut ak moroomam
te leen waaw te leen lu ci nekk bu génnut ndoxam musiba dina am leen lu ci nekk la nga war a génne boo ko génnewu rek dina am lu mu sos kon nit ki war naa def lu tooyal xolam mu tooyal xolam ci yonente bi mu jooy mu tooyal xolam ci beneen nitu yàlla mu jooy mu tooyal xelam ci keneen mu jooy am na lu muy def ci xol bi da ngay gis koo xam ne ñun la stress moo ko rey stress xam du lenn lu maanaam foofu laa jëm goitre lu ko indi xam nga ko mooy naqar boo xam da nga koy denc waaw boobu day am tawat yoo xam ne ñaar la lay wax génn la wala ma génn da lay yabal toog di la xaar boo ñëwut moom mu ñëw yow nga ñëw nag moo gën moom mu ñëw suñu borom ni mu sàkkee doomu aadama Arouna dafa am yoo xam ne kenn mënu ko utiliser nit mënta fexe ba maanaam juddu bis bu ko neex yaa ngi dégg créé bis bu leen neex ci juddu lu jafe la nit seet waaw nit damay bañ ñu dugg ci werante waaye dafa bari loo xam ne yàlla mayu ko doomu aadama ba tax na fi mu toll nii sax am na loo xam ne saa bu génnee la tax mu génn rek ca loolu lay daal di jubal kon wax ji xam naa ne dañuy tënk la foofu waxtaan waaye mboq ñu tax nu jóg waaye xam nga des fois da nga dugg ci waxtaan ba taataar foo xamante bi du woon domaine waxtaan wi waaye suñ ñëwaatee ci mboq rek meññeef la goo xamante bi jamono ji ñor na ñi nga xamante bi jafe-jafe bëñ jafe-jafe biir jafe-jafe saw mu tàng jafe-jafe yaram mu tàng jafe-jafe li nga xamante bi mooy freiner tension bii nga xam ne kenn ku nekk am nga ko jafe-jafe cancer mboq mi mën na ci dara na si di lakk di yëy waxuma nag cere mboq lakk di lekk laa wax lakk di lekk ak di ko def sombi xale yi nga xam ne dañoo yéex a màgg te xiiboon te seen yax yi dëgërul muusagut nañ leen fexe mu ñu koy lekk lu bari ko defal laax ak yooyu waaw di ko def sombi mboq xam na te loolu dañ ko daan def bis topp mooy mag ñi nga xamante ni noo àgg ci naax nañ koy jëfandikoo lu bari jigéen ñi nga xamante ni moom la ñuy wax jigéen ñu ëmb jigéen ñu biir yi nañuy jëfandikoo mboq ndax mboq dina la dimbali ci deret dina la yombalal am doom dina tax xale bi du loru ca biir dina taxit nga am meew waaw kon dañoo toll ci période mboq te it am na loo xam ne denc ko ak kañaan la te wax ji nit ñi jëriñoo ko yaakaar naa ne mu ëpp waaw kon yaakaar naa ne Arouna amul leen lu des xam naa li des mooy balaa may dem rek nga jox ma njëgu mboq li waaw kon baax na mboq ñi yemal foofu suñu kaddu lu ci dëng rek ñu jéggalu ko waaye bëgg njariñ nit ñi jariñu rek kon defe naa ne ñi ngi def dig daje ba beneen yoon incha allah tabaarkalla kon jërëjëf Alaaji Malick Guèye ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal bu baax ci leeral yu am solo yi nga xam ne andil nga ñu ko ci wàllum garab wàllum biddiw ak li nga xam ne mooy wàllum mbokk yi sant nañ leen gërëm leen lu ci jub ñu sante ko yàlla lu ciy njuumte nañ ñu ko jéggal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.